jur jarul ngay sonn fexal na la sa wajur gërëm képp ku sa wajur gërëm yàlla gërëm la te ku yàlla gërëm sa affaire baax Alaaji Soose nag yàlla ko dimbale mu topp wajuram ba wajuram ba gërëm ko moom Alaaji Soose Njaay Ali Yaasin Njaay mooy baayam dëkk ca Dundoo ji yaayam itam tuddoon Maysa Sàlla bintu Mariyatu Siise yàlla atte nag wajuram wa dafa silmaxa woon moom mii Alaaji Soose mu yoroon dox ba daan ànd ak moom ci jolof gi yépp ñu daan wër di sàkku ndimbal moom mii Alaaji Soose nag amoon na ñaari doomi bàyyi yoo xam ne nii moom ñoom ñoo bokkoon bàyyi kenn ki mi ngi tuddoon Marun Aram ak Demba Aram ñooñu ñoo Alaaji Soose ñoo bokk benn baay mu amaat ñaar ñoo xam ne ni moom ñoom ñoo bokk ndey ak baay kenn ki ngi tudd Njaga Maysa moom la ñu tuddee tey suñu xalifa bi yal na yàlla guddal fanam kenn ki mooy soxna Ñéeme Maysa ñaar ñooñu la bokk ak ndey ak baay Ali Yaasin nag mi ngi faatu bésu àllarba 1922 ca dëkk bu ñuy wax Dundoo ji léegi nag Alaaji Soose nekk fa moog yaayam yàlla te ñu jógee Dundoo ji ñëw fu ñuy wax Njaayeen Xaali boobu moog Linguère ñaari kilomètre la woon waaye léegi dëkk ba màgg na ba àgg na boobu Alaaji Soose bi ngi am fukki at ak ñaar waaye nekkoon nag ku dëgër ku am fulla ak fayda mbooloo mu nekk ca kanam lay nekk yàlla ati nag mu xëy nag war a sàkku ci xam-xam baayam nag bi muy génn àdduna nee na ko woon topp nga ma ba maa ngi nii di génn àdduna ñu bari nee na dama laa yàq sax ndax danga yéex a wuti xam-xam waaye su ma demee ba génn àdduna da ngay doxantu ji rek da nga fekk yàlla naka la am xam-xam boo xam ne nii bu ñëpp xam la waaye dana la joxaale xam-xam boo xam ne nii sax kenn du ko xam boobu mi ngi nekk xale bu ndaw war a tollu ci ay fukki at ak benn bi mu génnee àdduna nag mu daal di àndaat ak yaayam ñëw Njaayeen Xaali bi mu ñëwee Njaayeen Xaali ba am fukki at ak ñaar ci la daal di jóg nag war a wuti xam-xam daal di jóg ma nga njëkk a jaari mbëllëxe ci kër najaayam Daawuda Ja toog fa diir jógee fa daal di dem Njoosi Jolof waa Jolof xam na dëkk bu ñuy wax Njoosi toog fa diir daal di jóge waat fa daal di dem Tiwaawoon toog fa diiraat daal di jóge waat foofu daal di dem fu ñuy wax lumbal sayet jóge fa dem Gosaas fa la ko benn chef de quartier bu ñuy wax Samba Yombe Fall jox ko benn pantere mook daa doomam bu ñuy wax Dam Fat Sarr bu jàllu raay foofa la góor gi mokkale alxuraan foofa nag ca lumbal sayet fa la gisee ku ñuy wax maam Ceerno Mëti Lakoor kooku rakk la ci góor gu ñuy wax maam Ndongo Lakoor mboolem ñu nekk Linguère xam na Ndongo Lakoor famille boobu sant Lakoor ñoom ñoo yore wàllu jumaay Linguère ga doomi rakki maam Yuusufa Lakoor la woon gis nga góor gi ci li ko yàlla defal te boobu mi ngi ci daara ji waaye da ko gis mu feebar mu ne ko maam Ceerno yow de sa feebar bi yàlla xamal na ma ne doo ci jóg da ngay faatu mu ne ko man day am naa kon benn mbir mooy fii de su ma fi faatoo xaw ma lu may yóbbu Linguère te bu doon sama sago du ma faatoo fii mu ne ko danaa def pexe ba yóbbu la daal di fay ab wenn fasu jàkkeer daal di ko cay togg ñoom ñaar ñuy dox guddeeg bëccëg ba mu andi ko Linguère ci loxoy magam maam Ndongo Lakoor ne ko kii sa rakk la dafa newoon ci àll bi feeta feebaram bi leer na ma ne du ci jóg ñaari fan la def Linguère dal di noppalu moom mu daal di wàññeekuwaat foofu am na lu ma ci war a teg waaye nan dem ba ca kanam a kanam bi nga xamee ne dellusiwaat na ci Gosaas nag sëriñ bi daal di koy sëriñ bu ñuy wax Matar Soose daal di na ko sëriñ bi delluwaatal Jolof yow li nga war a am yëpp am nga ko delluwaatal nga jàngale boobu mi ngi nekk ci atum 1935 ci la daal di ñibbisi nag jaar ci la ba mu ñëwee ci la mu daal fay labal soxna suñuy wax
Saynabu Njaay Saynabu Njaay la góor gi njëkk labat daal di ko fay bàyyi daal di ñëwaat noor si Thiès moo ba tey doomam boobu ñuy wax Dame Fatou Sarr ku yàgg bëgg liggéey la bi mu nee Thiès it daana fa jàng di fa jàngale ndànk-ndànk mook Dame Fatou Sarr ba yàlla atee mu jógewaat fa dem fu ñuy wax nooto jama mook Dame Fatou Sarr ci atam ba tey 1935 mu daal di fay bàyyeekuwaat nag daal di ñibbisiwaat Jolof ci la ba mu ñëwee mu daal di denc nag soxna sool suñuy wax Saynabu Njaay ci 1935 mu daal di dellusiwaat nag Dooji dëkk bu ñuy wax Dooji ci gannaaw doxoo bala daal di fay labataat soxna suñuy wax Roqiya ndox waaye sottiwul mu dellusiwaat Kaaji nag ca déwén sa mu daal di boole nag ku yàgg bëgg ngóora la daal di boole jarbaatam yu bare ñoo ñëpp yàlla attan nekku duñ fi daal di leen dugal ci néegu góor ba mu fa jógee nag mu daal di commencé di woote daal di nekk ci kër ku ñuy wax Bay Sàmba Ceek foofu la defere woon néegam bu mag boobu nga xam ne nii bokk na ci taarix bi nga xam ne nii ci la ko ñu bari gën a yéeme ndax it damay faral di wax ne yonente sax balan ko mën a gëm fokk mu génne ay mujjiza kon nitu yàlla it balay koy mën a topp fokk mu am yum génne teg ko ci loxoy nit ñu mën koo mën a topp moo waral néegam bu mag boobu mu defoon ca Jolof di ñu ko gaañi bëggee yëkkati attunuñ ko waaye mu bàyyi ba guddi yàlla dooleel ko mu am ñu yëkkati néeg ba teg ko ci kaw loola bokk na ci li nga xam ne fa tabaarakallaahu gënoon nañ ko nawee mu daldi fay jóg at moomu sax ci la xalifa bi juddu muy Alaaji Naar Njaay muy 1938 boobu nag la daal di jóg nag daal di ñëw Doxooba mooy sanc Doxooba bu njëkk bi boobu àll ba tabarakallahu rab ya bari nañ fa lool jinne yi bari nañ fa waaye rab yi itam rabi àll yi itam macha allah bari nañu fa tabarakallah mu daal di fay nawet bu njëkk daal di fay bay ay dugub ak gerteeg yooyu ba nga xamee ne nawet bi wàcc na benn bés la ñëw rek fekk golo yi lekk lépp ba mu jeex takk ndax boobu àll bi kenn xamul la fa nekk yaayam may sa sàll daal di ñëw fekk ko fa daal di ko fay toxal moo tax doxoo ba gis nga njëkk na faa sanc waaye yaayam ñëw jëlewaat ko fa andi ko li njaayeen ngir yërëm ko ci wéetaay woowu mu nekk njaayeen diir am xew-xew bu am Ndar li indi sababu teen bi ba mu demee ca xew-xewu nekk Ndar ñu jàng kaamil bi ba noppi waaye sëriñ si amuñu xatmu mu ne man mokkal naa xatmu fekk boobu Buuna Alburi Njaay mi ngi ci kaw étage bi di leen sëpp góor gi daal di jàng xatmu bi saa mu xool ko ba ñu pare rek Buuna Alburi daal di wàcc nuyonteeg moom ne ko gis naa sa jëf ji kontaan naa ci façon kontaan boo xam ne dama bëgg nga wax ma lan nga bëgg ci àdduna ma defal la ko góor gi ne ko man de lenn rek laa bëgg muy dama am ab sanc fële ca gannaaw Linguère fu ñuy wax Doxooba ma bëgg fa teen mu ne ko teen bi am na daal jël kayit bind ci saasi boole koog gouverneur bu daan wax Wiftoor kookaa ko bën moo ko jox teen bi ci loxoy ku ñuy wax Gédd Jóob mu dëkk ca war xoox kooku moo gas teen bi 1956 ci la door a faboo waat nag na maa ngi dellu nag ca dëkk ba su ma demee foofu moom lépp lu ma fa amati waa kër Seydina Muhammad laa koy tuddee fekk jamono yi mu nekk njaayeen ñii tuddee na leen baayam ñii ay magam ñii ay xaritam ku ne am na lu mën a tuddee waaye bi mu ñëwee doxo ba def ne fii nag moom kër Seydina Muhammad la lu ma fi amati rek waa kër yonent bi laa koy tuddee yàlla ate maa fa njëkk gare àdduna mu tuddee ma Seydina Omar ibnul Xattaab sama rakk topp ci mu tuddee ko Seydina Ousmane bun Affan moom sax léegi moo nekk ca dëkk ba moo fay chef de village ba moo fay imam ba itam yal na yàlla gën a yàggal taxawaayam am keneen ku ci ñëw topp ci mu tuddee ko di jigéen mu tuddee ko Aminatu sun beneen rakk ñëw mu tuddee ko Abdullahi bàyyi Seydina Muhammad bi caat mi ñëwee nag mu ne kii nag mooy sama caat moom maa ngi koy tuddee sama sëriñ daal di koy tuddee Seydil Hadji Malick kooku mooy caat ma yàlla atte nag loola nag la continuer di def ca Jolof booleeg nag léegi nag la ko ba wàjjura ma waxoon mu continuer ca loola fa tabarakallahu ba ni ko yàlla jëlee kon fa tabarakallahu ñu yebele foofu ci jaar yàlla ju suñu yaay ba ca kanam
barakallahu Seydou Omar yaakaar naa ni indi nga Alhaji Socé Ndiaye fi mu jaar te ku ko déglu xam ni lu mu ni am na ko ci yàlla rek liggéey na lu ko ko may donte ni